ndekete da mel set baré lama jox kenn mënu ci retirer dara xanga lan la lay xamal bo may fayé ko ti dag may wo téléphone wala nga xaar fo xamné mala yow rek ka fa nek nga fayé ko ma té bu may lebal ki féké ko ki day xamna ni limay lijeenti bu sorté dinañ ko lek dinañ ko rat ba bu dé garab la ay xobam dañuy jéx fay ko 200 000 nak Non, je n'arrête pas de penser à toi.